xoolal si nit ñi bu baax xoolal seeni jëf ak seen xel ak seen bind du xam nga ni lépp yéena ko niroole amul benn différence waaye xoolal bàyyi may tamit lu si mel na xar yi yépp dañ leen bind ñu nuroo amul benn différence waaye dañ leen bind ñu mën leen diriger amul benn yitte ci seen dund dañ leen bind waaye mënuñoo sukkandiku seen bopp léegi nag dama lay laaj benn laaj ndax danga bëgg mel ni kenn ci xar yooyu nga xam ne dañ leen di diriger di leen jox lekk ak naan di leen sang mënuñu sukkandiku seen bopp luñ santi rek def ko am danga bëgg mel ni comme ab till bi nga xam ni kenn mënu koo diriger day sukkandiku ci boppam ba am li mu bëgg du xool ci kenn xam naa sa tontu bu yàgg xam naa sa tontu mooy danga bëgg mel ni comme till boobu sa tontu bu nekkutoon loolu doo oser play vidéo bi xoolal bu baax say bët da nga déglu ma ak sa xol sa dund bi ngay dund mënul ñàkk am na ci gannaaw looy topp bëgg ko moo xam liggéey wala jàng wala danga bëgg xaalis wala danga bëgg réussir ëllëg waaye dangay gis sa bopp ni danga yéex torop ci sa yoon nga gis ñeneen di dox bu gaaw boole kook ay caaxaan ak ay fo te yow yaa ngi xalaat say rêve guddi ak bëccëg noppaluwoo ngay wax sa xel naan man maa ngi ci àdduna di dox samay ginnaaw rêve te ñoom ñoo ngi ci àdduna di fo ak a caaxaan ak a kontaan mu mel ne sa xel danaan la soo fowul doo réussir arrêtel di topp say rêve demal ànd ak ñoom fo dund gi mi ngi dem kenn rêveetul léegi nag ngay sikki sàkk naan nan laa war a def fii nag damay taxaw sa kanam ne la félicitation ndax lan ndax am nga ay rêve na nga xam ne nit ñi bu ndee 100% ñi am ay rêve matul 10%. téeméer nit ñoo gis sa kanam kenn mos yor jikkoy till boobu ñi ci des ñëpp comme géttu xar ku dem yóbbaale sa moroom waxi ki leen di sàmm rek lan xam côté bu mu leen dàq rek ñu dem foofu ñu ci bari amul dara lu ñuy rêve seen àdduna ni ñu dégg rek la ñuy wax lu ñu gis nit ñi def ñu koy def kon bu fekkee ni bokkoo ci ñoon félicitation ci sa audace ak sa courage léegi nag déglu ma bu baax wax ji ma lay wax soppi na ma te mën naa mu soppi la waaye ak condition nga gëm ko ba pare jëfe ko xalaatal ci sa rêve imaginer sa réussite ëllëg te nga jug jublu sa ak sa bépp doole jugal dem sa ak sa bépp noyyi boo noyyi suba ak ngoon mel ni ku koy dàq ko comme sa adversaire dàq ko comme ni till di rëbbee ñi ngay gis nag ñuy fo ak a caaxaan amul dara luñ bëgg ku leen nuru rek lañuy wër bëggul mukk ku leen féete kaw xamal lool bul ànd ak ku amul ay rêve ku bëggul dara waaye bul décourager mukk même su dee yow rek yaa nekk ci yoon bi bul décourager même su dee dafa am ñuy gaañ ci yoon bi bul décourager même su la say xarit bàyyee ndax yoon bi yow rek yaay am sa détermination bopp ak sa volonté ba keroog ngay réaliser say rêve yeyoo nga ko ndax yaa ko rêvé ni nga def ba rêvé ko mën nga koo def ba réaliser ko yeyoo nga jiitu ñëpp ci sa réussite yeyoo nga boo fi jógee ñu lay fàttaliku léegi nag damay répété waat question bi mu la posé woon au début ndax dangaa bëgg a mel ne comme till boobu wala comme xar yi ci gétt yow mi doon seetaan vidéo bi su fekkee abonné géew maa ngi lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi ngir vidéo bu mu dugal nga jot su la vidéo bi neexee nga aimé te wax sa xalaat ci commentaire yi te partagé ko